yeewu maanaam dof la ko yéen sayta Dakar leen yéen baabu saaso. bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan fii ci Palor TV ñoo ngi leen di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci réseau bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaye ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci panel yi ci lu mel ni Facebook wala YouTube ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di nuyu bu baax a baax waa 100% Palor TV ñoom ñi nga xam ne ñooy soppe yi ñooy am di jàmm yi ñooy ànd ak ñun di ñu gunge ci seen émission bii di ëttu maam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. waaye del si bu baax ci fii nag ci Mbul di nuyu bu baax a baax waa Mbul yëpp di ko jaare ci chef de village comme ni ñu koy defee saa su ne muy monsieur Moustapha Diouf ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko sargal mook ay notable am ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu imaamu ratib imaam naayima mag maamum yeeg ñëpp ñu ngi leen di nuyu mag ak ndaw góor ak jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkk réew ñëpp ñoo ngi leen di nuyu nag waa Xodda bëgg nga xam ne fa laa jóge di ko jaare ci sama baay Mamadou Seck nga xam ne mooy chef de village ba di nuyu notable yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey ba ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant di gërëm di nuyu imam Mouhamadou Diop Ciss waaye di nuyu tamit imam ratib muy alaaji Ibrahima Seck ñoom ñëpp di samay baay di ñu baax a baax di ñu baax ñu am yaakaar ci ñoom ñu ngi leen di nuyu waa Xodda ba yëpp nag ci mag ak ndaw góor ak jigéen su ko defee dellu siwaat nag fii ci Mbul ci plateau Palor TV di nuyu ñi nga xam ne vraiment ñoom la ñu bokkal nag liggéey bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Palor TV di ci jiital nag directeur muy El Hadji Ada Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu njabootam di ko sant di ko gërëm ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom lay def ci lii nga xam ne mooy Palor TV waaye di nuyu tamit Pape Boub le grand caméraman et puis le directeur aussi du programme ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko sant di gërëm del si ci plateau bi nag di nuyu bu baax a baax suma naataango di suñu doom di sëtu maam di suñu sëtit ci wàllu émission bi ñu koy wax Ablaye Gueye di nuyu Khalil Diouf moom nga xam ne ñoom laa daan àndal di ko def di nuyu nag suñu gan di Mohamed Ciss di président wu ASC Xinin vraiment ñu ngi koy nuyu moom itamit bokk ci suñu gan tey ci plateau bi su ko defee ni ñu ko waxee rek mooy nañ ko daan defee lañ koy defee suñu nuyoo ba pare dañuy jébbal Ablaye kàddu gi moom it mu nuyu mbokk yi su ko defee ñu jébbal suñu gan kàddu gi moom it mu nuyu mbokk yi su ko defee nag ñu doog a tàbbi nag ci waxtaan wi nga xam ne tey moom la ñu am pour waxtaan ak yéen ci seen émission bi di ëttu maam tey di le 10 septembre 2022 fii ñu koy amal ci Mbul fii ci Palor TV kon Ablaye kàddu gaa ngi noonu. jërëjëf merci beaucoup Mame Mbaye ñu ngi lay fay nuyoo di la nuyu bu baax a baax aussi di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan Palor TV yëpp te di leen jox seen wàccuwaay itam di nuyu suñu kilifa ci domaine bu ñu nekk muy suñu doyen Mamadou Ciss muy président wu ASC Xinin te ñu am mbégte dalal ko tey ci plateau bi ndax taalibe boo dajeek sa kilifa ci bërëb sa xel dina xaw a dal ci lenn li nga xam ne bu amee njuumte di nga yaakaar ne bu ëllëgee dina la jox beneen cours bu gën a efficace pour nga gën a mën a def li ngay def donc ñu nuyu ko nuyu yeneen doyen ya nekk Xinin yëpp nuyu waa Xinin ñu am mbégte bu baax a baax tey dalal fii suñu président ci beneen casquette waaye tam tey mu nekk président wu ASC Xinin comme ni nga ko waxee sànq rek nuyu waa 100% Palor TV yëpp nga xam ne voilà li ñuy doolale am na solo trop ñu leen di ñaanal wér di nuyu suñuy kilifa yëpp mënu ñëw jaar ci tur yi benn waaye képp ku ci nekk yaa ngi ñu déglu rek jàppal nañ ne jox nañ la suñu loo xol nuyu la sant la bu baax a baax ma profité rek féliciter encourager comme on va parler de navétane aujourd'hui te dafa amoon match bu am solo wala match yu am solo au niveau de terrain Samba Ndiaye muy terrain Cipna mu nekkoon première heure bu opposé woon ASC Mbul et ASC Kër Yego muy waa 50 ak waa Mbul yàlla dogal may nag ñi nga xam ne mooy ASC Yego ndam 2-0 ci kaw ASC Mbul ñu félicité ASC Yego encouragé ASC Mbul ci deuxième heure bi aussi mu doxoon ci ASC Renaissance muy waa Kër Yaxam ak ASC Mbul jàppo muy ñun ñi donc suñu équipe
donc yàlla def aussi ASC Renaissance gagné 2 buts à 1 ci kaw ASC Mbul Jàppo mais li ci neex mooy def nañ ko football bu am solo mais aussi dans les règles de l'art mun terminer ci fair play bon je pense que c'est le plus important loolu mu am solo te defe naa ne loolu la ñuy xaar ci nawetaan donc nuyu nañu ñi nga xam ne ñooy seetaan émission bi yëpp ñu fas yéene rek ci kanam dugg ci cadre émission bi ak suñu invité muy Mamadou Ciss ñu war a waxtaanee les navétanes entre sport culture et développement parce que bu ñu nee ASC rek bon rôle bi mu war a jouer yaatu na yemul ci dem terrain football yi rek am victoire wala defet ñëw toog mais ASC war na jouer beneen rôle donc ci cadre boobu la ñuy ñëw incha allah def ci waxtaan bi. macha allah Ablaye nuyoo bi matale na vraiment ni nga ko développé déjà joxe nga sax ay découvertes yoo xam ne man xaw ma ko woon je savais pas que ni terrain bi Samba Ndiaye lañ ko tuddee dafa baax di wax ñun di ko xam. way ku jar a tuddee terrain ah ku jar a tuddee leneen sax lu dul terrain su ko defee ñu dellu siwaat ci plateau bi àggali suñu nuyoo yi nga xam ne moom la ñu diggante ak yéen di nuyu waa 100% ni nga ko waxee suñu tuddee El Hadj Seck ci góor ñi dafay yóbbaale ñëpp ku mel ni Saliou Seck dafay yóbbaale ñëpp waaye suñu tuddee Astou Diagne ci jigéen ñi dafay yóbbaale ñëpp moom itamit vraiment ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di rafetlu seen ànd ak ñun ci ni nga xam ne noonu la liggéey bi di doxee su ko defee dañuy nuyu nag Mouhamed Ciss di suñu gan tey di sax damay wax ganu Ablaye ndax man damay wax ne yaay invité man damay chroniquer rek di def ay relancement kon sa gan la kon gannaaw bu ñu nuyoo waa Xinin yëpp bàyyiwuñu kenn mag ak ndaw góor ak jigéen Mouhamed ñu ngi lay nuyu. waaw waaleykum salaam salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu sunu maam ji nekk suñu maam ci ëttu maam. waaye itam nekk sunu mbokk boo xamante ne bu jege la xëy na moom xamewu ko noonu waaye am na lu ma ci xam waaw am na lu ma ci xam donc suñu maam la ci ñaari côté yëpp waa di nuyu ñëpp di nuyu vraiment suñu frère suñu camarade di suñu xarit mën naa wax loolu di Ablaye Gueye nekk ku ñu sopp ci tund bi ndax yàlla dafa dogal depuis 2 ans mën naa wax moom moo jiite amicale des élèves et étudiants Palor mu ci def liggéey bu am solo donc su occasion bi présenté woo en tant que membre de l'amicale des élèves et étudiants Palor donc damay profité ci occasion bi gërëm ko sant ko ci loolu gën ko encouragé di nuyu waa Mbul yëpp ñu fi fekk commencé ko ci chef de village Moustapha Diouf maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant di gën a feddali sama kóllëre ak moom ndax dafa nekk koo xamante ne wax dëgg si yàlla ku am ñeewantal la ci man du dañ di ma ñaax di ma gën a encouragé ci li ma nekk mën naa wax ne mënul toog weer te du nemmeeku xam si li ma nekk donc nekk na koo xam ne vraiment ku ma naw la ci li muy def ci taxawaay bi ak gunge bi muy gunge jeunesse bi ci activités yi ñuy def di nuyu imam bi du nuyu suñu naataangoo président ASC yi nekk ci tund bi yëpp rawatina ASC Mbul Jàppo président bi di ko nuyu di ko gën a encouragé ci perspective yi ñu nekk muy nawetaan yi yàlla dogal na li muy dogal waaye sport lañ nekk donc nañu gën a takkuwaat gën a mobiliser waat ñu xam ne sport moo demee noonu suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ASC Mbul aussi ñoo ngi leen di nuyu di leen gën a encourager ci compétition bi yàlla dogal incha allah li ñuy yootu ñoom ñu jot ko di nuyu fi ñu jóge muy Xinin tàmbalee ko ci chef de village imam yi ak jigéen ñi waaye di nuyu itam membre ASC Xinin yëpp rawatina suñuy collaborateur muy staff bi muy bureau bi ak staff technique bi ñi nga xamante ne ñoom ñooy gunge joueurs yi si ñoom ñooy gunge ASC bi waaye itam du nuyu béppi ndaw boo xamante ne yaa ngi safoo di tiitaroo li nga waxante ne mooy ASC Xinin donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant suñu génnee foofu di nuyu waa tund bi yëpp di nuyu ki nga xamante ne moom mooy suñu président zone di Mamadou Ndiaye Loto mooy président zone 8A di ko nuyu
di ko gën a encourager waaye itam di ko gën a ñaax ci taxawaay bi nga xamante ne moom la ñu war a am pour que compétition yi nga xam ne moom la ñuy nekk ñu tuddee ko nawetaan ñu defee ko ci dans les règles de l'art ci sportivité ci dal ba yàlla dogal ñu yegg ci fi nga xamante ne mooy cappaandaw gi mooy final bi donc ci gàttal daal ci nuyoo yi donc loolu la ñu amoon ci kàddu vraiment mënuñu lim ñëpp waaye ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ay acteurs ay sportifs lañ ñu ngi leen di nuyu di leen wax ne ñu ngi fii tey pour waxtaan ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu nawetaan wàllu ASC teg ko ci développement teg ko ci culture waaye teg ko ci sport je pense que ci gàttal daal foofu la ñuy tàmbalee nuyu yi ci des mooy wàllu gërëm yeeg ya ca aju xam naa dañuy bàyyi ba ci kàddu yu mujj ñu jéem a xool xëy na am na lu ñu fi gis loo xamante ne am nañ ci kàddu luñ ci war a mën a sànni. macha allah jërë ngeen jëf. jërëjëf Mohamed macha allah kàddu gi matale na nuyoo yi it matale na defe naa ne bàyyi woo benn ruq quoi kon alhamdulilah xanaa dellu rek di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ay soppe lañu te dëkk Mbul nga xam ne mënuñu leen bañ a tudd ku mel ni Baye Jibi Diouf vraiment day di soppe di mbokk di ko wane toujours nag di nuyu Maar waaye di nuyu Khalil Diouf bu baax a baax nga xam ne ñoo daan bokk plateau bi waaye comme ni ma leen koy faral la waxee xat-xati jamono yi nga xam ne liggéey bi mu yore xëy na moo xat ba ñaare ñu di ko gëj a gis loolu dong la waaye ñoo di nuyu bu baax ñoom Padaaw ñoom Ibu waa xale yi ca kër gi yëpp daal nga xam ne ñoom ñëpp samay rakk la ñu ma miin leen lool maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu nee na sama doom di soxnay Xalil ak ñoom Seydou xale yooyu yëpp maa leen di nuyu su ko defee Ablaye defe naa ne waxtaan bi dañuy ñëw nag directement tàbbi ci li nga xam ne mooy illi waxtaan ji ndax ku wax nawetaan ku wax jeunesse di nga wax nawetaan ku wax nawet it di nga wax nawetaan bon ñu am ay remarques yu bari yoo xam ne nit ñi dañ koy def ci li nga xam ne mooy nawetaan mu doon loo xam ne du ma ci développer mais damay bàyyi yow nga def développement yi après ci biir nag ñu doog a mën a ñëw nag ci yenn points yi nga xam ne comme ni ko Mohamed waxee léegi am nañ ci ay gis-gis ak ay xalaat bu boobaa ñu mën ko développer foofu kon kàddu gaa ngi doon ma bàyyi la nga développer ko quoi. jërëjëf merci beaucoup Mame Mbaye Seck merci beaucoup aussi doyen Mamadou Ciss comme ni nga ko waxee sànq rek bon nawetaan moom buñ ko waxee rek on fait allusion à la jeunesse parce que ndaw mooy def nawetaan te ñëpp xam nañ ne ndaw ñaareelu turalam mooy deret bu tàng donc deret bu tàng nag ñu woole ci biir sport ñu woole ci biir culture ñu woole ci biir développement dafay laaj nga nekk ndaw lu yeewu donc pour ne pas nga génnee nawetaan ci cadre bu mu nekk il va falloir que nga comprendre d'abord lan mooy ASC lan moo ko effectuer lan moo waral ñu organiser compétition yu mel noonu donc Mamadou Ciss aussi bien vrai que suñu doyen la mais mën nañu wax ne ndaw la parce que dafa nekk ci biir ndaw ñi am fa ay postes de responsabilité ñu dénk ko tey jii li nga xam ne mooy la présidence de l'ASC Xinin mu yor ko depuis des années ñu xam ne nag Xinin bon tey comme ni nga ko waxee sànq rek waroon nañ ñu am beneen invité mais malheureusement à la dernière minute muy le président de l'ASC Kayel bon peut-être suñu contact dana doon par am na ay rëkk-rëkk yu ci am mais amoon nañu yéene trop daal invité woon loolu parce que voilà suñuy doomu ndey lañu entre Mbul Kayel et Xinin c'est la famille xam naa loolu incha allah dinañ ci gën a xuus ci biir waxtaan bi donc li ma bëggoon wax rek mooy Xinin balaa maa ñëw ci moom kañ la jël présidence bi kañ la nekk président ASC Xinin dafa am taarix ci cadre football fii ci commune bi dañ koy présenté en tant que ASC boo xam ne dafa sonnoon ci cadre résultat yeeg trophée yeeg yu mel noonu bien vrai que yàlla mayagu leen woon lu mel noonu mais na ngay gis ces dernières années Xinin dafa ñëw àndaat beneen visage bu bees ci biir cadre sport bi donc loolu nag ma jàpp ni histoire la bu ñu xam ne relier nañ ko ak benn travail entre temps ba mu commencé di jur yenn résultats yi ci loolu laa bëgg Mamadou Ciss mu ñëwal ñu tuuti ci histoire Xinin ba nu mu tàbbee ci ay loxoom. effectivement allez-y doyen Mamadou. waaw merci beaucoup Ablaye question bi am na solo donc dañuy am mbégte rek d'abord ñu profitoo ci occasion bi gërëm waa Xinin yëpp ci
confiance bi nga xamante ne jox nañu ko ci wàllu ASC bi su ma juumul depuis 2018 ci lañu le 1er janvier 2018 ci lañu defoon assemblée générale ñu tabb ma en tant que président ASC Xinin xëy na boobu fekk na gën nañu nekk ndaw waaye amoon nañu ambition itam pour gunge li nga xamante ne mooy ASC Xinin teg ko ci ñaari volets yi nga xamante ne moo tax ASC jóg mooy développement sportif et culturel donc sukkandiku ci sport ak culture pour mën a développer li nga xamante ne mooy Xinin ndax développement suñ koy wax jeunesse moom moo tax yàlla dafa dogal loo xamante ne moo am ci ñun mooy ndaw ñi dañoo bëgg sport comme ndaw yi dañoo bëgg sport ci biir sport boobu nga mën a jaar pour mën leen a xëcc ci li nga xamante ne moom mooy développement te je pense que loolu mooy objectif bu ASC parce que li ëpp ci activités yi dafa nekk activités yoo xamante ne ci vacances yi day gunge ñi nga xamante ne année scolaire bi dañuy nekk di jàng walla di jàngale ñooñu ci vacances yi ak activités yi nga xamante ne moom la ñuy def ci mbay mi donc ñooñu suñ demee ba def seen première saison donc li ñu koy tëjee dañ koy tëjee ak ay compétition pour que ñu mën a dellu ci li nga xamante ne mooy cohésion sociale bi donc ci cohésion sociale boobu ci la ñuy profité nag ñu dressé ay activités yoo xam ne ci noor gi day continuer di gunge ASC yi ci voie boobu donc loolu mooy objectif bi di comme li nga wax ci résultat yi nga xamante ne ASC bi am na ko ak jaar-jaar yi xëy na li nga wax am na ci côté ASC bi parce que suñuy wax ASC dañuy wax cadet wax senior donc ASC Xinin yàlla dogal na ci année 2017 2018 2019 avant sax ñun bi ñuy football ci année 2005 yi parce que participé nañu 2003 2004 2005 donc ñetti année yooyu participé woon nañu nawetaan performance bi gën a rëy mooy quart de finale la ñu éliminé woon donc après 2003 amoon nañu quelques incidences ñu xaw a arrêté donc ba ñu defaat retour si retour boobu je pense que vers 2009 si la ñu defaat retour donc si année yooyu aussi dañuy constater ne toujours pour ñu dépasser quart de finale c'était très difficile mais malgré tout amoon nañu benn équipe cadet boo xamante ne tegle na ñaari yoon mu jël finale cette équipe yàlla moom la dogal tey moom moo nekk di compétir en senior si je ne me trompe en 2017 dem nañu ba quart de finale départemental donc équipe bu dem ba quart de finale départemental donc je pense que équipe boobu noonu performance yi muy def actuellement donc mën nañ ko expliquer donc résultat wu liggéey bu yàgg la ñu am ay seen aînés yoo xamante ne aussi seeni grand lañu ñooñu gunge leen ba ñooñu bi ñuy bàyyi daaw je pense que fekk na booy yooyu léegi mën nañu wax ne ñoom ñoo fi nekk di jéem a porter le flambeau de l'ASC Xinin je pense que loolu moom moo fi nekk boole ko aussi entente bi nga xamante ne moom moo ci am ñëpp jàpp ci ñëpp gëm ko aussi ñu xam ne sport aussi lu am solo la ci dëkk bi mënul dem sans sport parce que ci wàllu activité je pense que moom la ñu am comme activité principale boo xamante ne ndaw yi ci la ñuy sukkandiku pour que ñu mën a épanouir donc le plus important voilà année bi passée je pense que yéen bokkoon ngeen ci mujjoon ci ñi mujjee woon ci carré bi bon waaw effectivement parce que année bi passée dañoo def carton plein def 3 matchs 3 victoires avec la manière si je ne me trompe amoon nañu plus de 10 bi yoo xamante ne marqué woon nañ ko jàpp ma chiffre bi exact bon je pense que match yi am na ñaar yoo xamante ne 4 la ñu gagné beneen bi je pense 3 la ñu ko gagné donc amoon nañu espoir pour yeggali tournoi yi yàlla dogal li muy dogal mu amoon incident le préfet mu suspendre nawetaan yi et cette suspension n'a pas été suivie amul woon taxawaay bu ci war pour que ñu mën a reprendre at mu nekk loo xamante ne porté nañu préjudice parce que amoon nañu envie aussi par rapport ak énergie bi ñu ci def
tout ça amoon nañ envie continuer. C'était le bon c'était le bon moment moment pour ngeen remporter aussi ce pour premier ñu remporter suñu premier trophée parce que nekkoon nañ ci dynamique bi tout le monde était là ñëpp mobilisé wu pour que ñu yegg ci cappaandaw gi bon mais malheureusement ñu ñëwaat ren ñu reprendre malgré tout dañuy continuer en tant que sportif parce que sport aussi dafa am lu ko lal dafa am nu mu chartoo donc ci charte yooyu su fekkente ne charte yi lii la wax donc da ngay obligé en tant que sportif nga ànd ci charte yi voilà se conformer au texte donc je pense que loolu la voilà donc loolu am na solo parce que boo indee taarix bi bon le résultat bi nga xam ne tey moom la Xenin def en tout cas tey fi ñu toll ci cadre sport amul benn ASC bu Xenin di dóor nga jàpp ne c'est pas normal parce que performance bi mooy wane loolu wax nga ko sànq loolu liggéey bu yàgg la loolu daf ñuy junju ci ban mentalité ci ban philosophie la sportif war a am. waaw sportif je pense que philosophie bu mu war a am mooy tabax maanaam su fekkente ne yàlla dafa dogal nga nekk sportif nga nekkoon joueur fi nga yeggut nga jéem a gunge say ñi ci suuf pour ñu yegg fa donc dans la durée la ñuy liggéey lenn li donc am na ay ASC yoo xamante ne am nañu sens dañuy xëy rek yàlla dogal ñu peut-être am nañu ay moyens mën a jël ay joueurs mais loolu du nekk loo xam ne c'est durable donc su fekkente ne ASC yi dañu wax ne équipe bu koñ la donc su da nga bëgg li nga xamante ne mooy côté sport nga développer ko donc développer sport je pense que produit bi ci ëpp solo mooy sa produit sa doomu dëkk nga jéem a liggéey ak ñoom pour que nga mën a am benn projet boo xamante ne ëllëg dina am lu muy delluwaat ci dëkk bi donc xëy na ASC yu bari amuñu woon kii boobu am na ñoo xamante ne dañuy jouer 100% dañuy dem jéggaani feneen ay mercenaires donc ay mercenaires say doomu dëkk di gën a dellu ginnaaw donc ngay gën a développer ñeneen donc ce qui veut dire que yow mën nga sax am ay trophées voilà mën nga intérieurement yaa ngi reculer très bien intérieurement yaa ngi reculer donc di nga dem ba say doomu dëkk du ñu wóolooti seen bopp wala sax suñu wóoloo seen bopp dañuy dem feneen di fubali donc wala sax ñenn ñi dañuy décourager parce que su fekkente ne da nga dem jéggaani feneen à l'espace de 1 mois donc alors que yow da nga war a continuer di def ay activités sportives sa dëkk donc joueur yooyu noonu su fekkente ne da nga amaat yeneen échéance yeneen match donc soo leen convoqué sax parfois duñu ñëw wala sax duñu ñëwati sax entraînement bien sûr da ngay dem yenn dëkk yi période nord terrain bi day gàlle kenn du fa nekk joueur yëpp dañuy dem xooli leneen parce que objectif bi mooy nawetaan donc dem nañ ci benn phase wóolootuñu équipe bi ñu dem jëli ñeneen donc je pense que yooyu aussi nañ ko jéem a éviter dañu jéem a construire li ñu am donc surtout petite catégorie bi su fekkente ne sa senior dëgërul mais au moins am na ci 5 personnes yoo xam ne dans 2 ans 3 ans soo liggéey ci petite catégorie bi su leen fekkisee donc di nga am une équipe complète voilà mën nañu am renfort bu dëgër boo xam ne sa dëkk lay jóge donc mën nga leen utiliser à tout moment et à bon escient. te d'ailleurs sax ñooñu d'habitude ñooy gën a mën défendre les couleurs de l'ASC parce que ñoom ñoo effectivement fi juddoo. voilà donc affaire de koñ la donc te aussi si biir xale yi aussi am na ci ñoo xamante ne ñoo lay gën a motiver parce que si biir xale yi am na ci ñoo xamante ne dañu def sport seen option dañ ko bëgg am ci ambition donc ñooñu parfois aussi di leen xalaat di leen gën a utiliser di leen gën a jox temps de jeu di leen gën a wane pour que li ñuy xeeb mooy nawetaan jour jaare na fa mu am ci contrat mu mën a réussir donc loolu je pense que su fekkente ne yàlla dogal na ci sa dëkk nga am ci booy boo xamante ne ci yow la jaar ba mu réussir je pense que loolu day nekk sagu dëkk bi yëpp moo tax ASC yëpp nañu gën a favoriser seen doomu dëkk ñi nga xamante ne am nañu espoir ci ñoom ñu gunge leen encourager leen encadrer leen pour que ëllëg xëy na ñu mën a réussir yaakaar naa loolu aussi. ASC yu ci bëree bon selon constat bi ñu def au niveau commune bi ak feneen dañuy am souvent des difficultés internes de gestion maanaam ni ñuy doxalee ak seen i que ça soit seen i supporters dirigeants yi ñiiroo beeg nga bi naka ngay jàngate yu mel ni parce que souvent dafay gaañ ASC. waaw yooyu daf ñuy dal mais su fekkente ne dirigeant nga je pense que ASC yëpp dañuy am problème ñun traversé nañu ay difficultés yu metti
si côté supporter si côté administration donc mais d'année en année da ngay gën a jàng nga gën a ñor nga gën a aussi sensibiliser parce que nekkul lu yomb yenn saa yi di nga am match nga préparer say supporters wax ak ñoom sensibiliser def lépp mais mën nga dem ba foofu donc situation bi demee noo xamante ne doo leen mën a contrôler donc day am si cas yi mais malgré tout aussi ñi nga xamante ne ñoo ŋànk équipe bi ñoo war a gën a mën a suudewu ñooñu suñu suudewoo rek ñeneen ñi même su fekkente ne am na jafe-jafe ci seen biir donc bureau bi su suudewoo jafe-jafe boobu du feeñ ci gestion bi parce que sookul bi dëgg mooy staff bi comité directeur ASC bi ak joueurs yi ligne boobu noonu tant que mu ngi taxaw loolu mooy sookulu ASC su taxawee rek comité supporter bi ñëw jàppale leen même su fekkente ne am na ñu leen di gunge ñoo xamante ne parfois dañuy wane yenn comportement yi loolu mën na bañ a feeñ ci gestion bi donc yaakaar naa ñun xëy na loolu la ñu réussir dans le cadre de si équipe bi li nga xamante ne mooy bureau exécutif bu ASC bi ak joueurs yi ak ñenn supporters yi musul am xiiroo ak ŋaayoo donc loolu je pense que acquis la boo xamante ne je pense que liggéey nañ ci d'année en année ba nga xamante ne tey jii ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci bureau bi koo ci jëloon tey nga teg comme président ñeneen ñëpp dinañu ñëw jàppale ko parce que xam nañu exactement lan ak ku ci nekk lan mooy sa rôle donc ku ci nekk lan nga war a def joueur nekk joueur dirigeant nekk dirigeant supporter nekk supporter ku ci nekk jouer sa rôle pour que affaire yi mën a avancer. alors les ASC souvent tamit bon le cadre financier dafay jouer lu bëri ci activité parce que wax nga ko sànq boo jëlee 7 à 8 mercenaires di leen jox déplacement di leen teg dara seen loxo yi plus les mystiques yi nga war a di def yëpp financement wu ASC yi naka nga jàngate anam bi nga xam ne mu ngi am wala rapport bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy def à l'interne pour mun a am koom ak rapport bi nga xam ne ñu ngi koy am avec les autorités que ça bu mu mënee su ma waxee autorité damay fay def allusion par rapport ak subventions yi nga xam ne souvent ASC yi dañ koy jot naka nga jàngate aspect financier boobu. waaw nekk na lu métti nekk na lu difficile même si que depuis bi ñu clôturer terrain bi ak léegi je pense que am na tuuti rek amélioration parce que su ma defee historique bi année bi nga xamante ne moom la ñu njëkk ñëw en tant que président nawetaan si la gënoon a mouvementé donc au début da nga doon dépenser rek amul lenn luy ñëwaat ci sa gafa donc mu nekk lu metti yenn saa yi di nga préparer nawetaan mu leer la ne yow sa budget bi nga yor soo ci defee li nga war a def yépp soo ci amee ñaari mat ñetteel bi da ngay taaba moo tax ASC yi daal je pense que ci gàttal ci côté finance metti na trop metti na mais am na noo xamante ne suñ ko doxalee rek du metti jàppal ma jàpp su ci amee ku ci nekk li mu am mu andi ko liy metti ci ASC mooy ñu jël lépp sauf ko ci kenn dëkk boo voilà mu am solidarité dëkk boo xamante ne par exemple lu ëpp 2000 am ñu ngi ci yeewoo ñu am presque 500 jeunes yoo xamante ne ñu ngi yëngatu ku ci nekk su xëyee mu ngi am ci lu muy taaba yaakaar naa ñooñu ku ci nekk su génnee 1000 francs loolu rek mën na gunge ASC ku ci nekk kese 500 jeunes ku ci nekk su génnee 1000 francs teg ko ci ASC yaakaar naa loolu di nga am 500 000 francs boo xam ne di nga am fond de roulement lu mën a gunge ci ASC bi mais su fekkee ne dañuy jël lépp teg ko ci loxo El Hadj wala teg ko ci loxo keneen loolu dafay xaw a metti mais yàlla dogal na loolu dalunu ñun saa yi ñuy dem nawetaan dañuy def appel à contribution donc su fekkente ne par exemple yàlla dogal na premier tour yi lii la donc di nga am loo xam ne di nga koy programmer soo demee ba nga génn nag am na noo xamante ni foog nga doxale ko nga appel à contribution yenn saa yi jigéen ñi jàpp ci même groupement féminin yi yenn saa yi da ngay jekki ñu ne la jigéen ñi kat am na loo xamante ne jàppale nañ ko ci ASC bi lii la donc yooyu mooy tax ASC yi di ëpp kii mais loolu yëpp li koy gën a may confiance mooy transparence dans la gestion même si que gestion nawetaan lépp mënul transparent en 100%
parce que am na ci partie yu dépense yoo xamante ne bu doon armée la damay naan dépense militaire la. partie mystique bi. waaw moo ban daal waaw bu doon budget kii la waaw y a des dépenses yoo xamante ne moom pour nga juste mën du sax doo ko mën a justifier mais pour nga mën ko évaluer rek problème la waaw parce que am na loo xamante ne voilà il faut que mu am confiance quoi il faut que mu am confiance mais li ëpp solo tout ce qui est li nga xam moo war a jëm ci côté jour yi côté préparation yi transport yi remboursement de transport yi je pense que yooyu yëpp aussi ASC yi dañ ko war di am saa ñuy def bilan ñu présenter ko askan wi mooy gën a tax ëllëg ñu gën a jàppale ñu gën a doolaat ASC bi ñu gën a doolaat ASC bi si côté dépense yi aussi je pense que ren sax xaw nañ ci jël tuuti pour l'instant ay mesures yoo xam ne par rapport ak parce que duñ daan dem nawetaan day fekk ñun duñu